Assalamualaikum warahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diiné 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax ziar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu dellusiwaat ci yi ñu doon ànd mu mel ni démb nag ñëwuñu ci woon yàlla dafa dogal ñu nekk village moom moo tax ñu ngi ci village bi ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim balaa ñu tàmbali ci tabian yi nag ñu njëkk ñëw ci benn tomb boo xam ne dinañ ko génnee ci biir alquranul karim comme ni ñu daan def rek léeg-léeg nga xam ne daan nañu tudd yenn yoo xam ne ay nit moo ko daan laaj benn mu daan dellu ci wàllu kaaraange wala mu daan dellu ci wàllu bayre wala sax ndaw loo xam ne day jéem a taxawal dara muy moo xam place la bëgg a taxawal muy jafe moo xam dafa am yéene taxawal ab école boppam muy jafe moo xam dafa yéene taxawal ay daara boppam muy jafe lu mu ci mën a doon rek am na ay yoon yoo xam ne bu cay jaar yàlla mën na ko suturaal ba muy taxawal ay daara boppam wala muy taxawal ay palaasu boppam wala muy taxawal ay école boppam lu mu ci mën a doon rek bu jaaree ci alxuraanul karim mën na ko def ndax ay nit a ngi fi doon xëy na ñoo xam ne seen at mën naa bañ a bari waaye ñu ngi def lu mel noonu di taxawal ay bérébu jàngukaay di ko jox ay nit loolu yëpp nag boo sukkandikoo ci alxuraanul karim di nga ko mën a am ndax yàlla moom moo ci wax ne sama jaam daal bu ma ñaanee na xam ne ku ko jege laa pour mën ko wuyu te it lépp lu mu soxla mu ngi ci biir alxuraanul karim donc kon jullit bi lépp lu muy def rek bu bàyyi alxuraanul karim xel mën na ci am réussite en 100%. loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li wér ginnaaw ba nga xamante ni dafa takk nag fitam boole ca ñeme parce que lu bari lu nit ki di def ginnaaw ba mu jëfandikoo ñaan gu dëgër dafa am lu koy mottali mooy fit parce que nit bu ragalee rek daanaka du def dara ci wàllu àdduna rawatina nag bu jëmee ci lu jëm ci wàllu diine kon li ñu indi tey ñu ngi koy sukkandiku ci surat numéro 53 surat numéro 53 moo nekk suratul najmi wan najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa saar woowu la ñuy jël léegi nag naka lañ koy jëfandikoo ci lii ma wax ni yëpp soo ko bëggee nga dolli ci ubbeeku wala bayre ak lu mën ci doon da ngay bind wan najmi aaya boo jot nga dugal ci alam nasrah laka sadraka ba mu jeex nga dugal ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba mu jeex nga dugal ci inna a'taynaka al kawsara ba mu jeex nga dugal ci wadduha ba mu jeex nga dugal ci yaa xayu yaa qayyum danga ci boole yaagi yaa xayu yaa qayyum ba mu jeex aaya boo jot ci wan najmi rek nga def noonu boo eggaati ma dalla saahibukum wa ma gawa nga def noonu maam noonu nga koy def ba 62 aaya yëpp mot ci maanaam surat 53 boobu di wan najmi noonu ngay def ba saar wi jeex takk boo ko defee di tombé ci 62 aaya ci yenn téere yi soo ci noppee nag nga def ko saafara boo ko defee saafara ba pare nag nga fexe wut suuf soo xam ne la fay daje ci nit la ca ëpp ay jigéen lay doon maanaam béréb boo xam ne la fay daje ci nit lu bari ay jigéen lañuy doon nga ut ci suuf soosee boo utee ci suuf soosee xam naa nag boo utee ci suuf soosee ba noppi nag bu la yàlla dimbalee nga dal di wut tamit li ñoo tuddee timin sunguf la boo demee ci jaaykat yi dinañu ko xam boo ko defee nag nga daal di koy def ci saafara si daal di nag wut benn parfum bu ñuy wax sayful islam nga daal di ko ciy def xooj saafara si yëpp nag ba noppi nga daal di wut doomi mboq juróom-ñaari doom nga daal di ko ciy def soo noppee nag nga daal di koy xam
tàmbale di ko sangoo ci limu fukki fan ak juróom-ñett mooy 18 jours waaye nag boo ko di sangoo da ngay def saay soo génnee sangoo ba génn nga dal di wird yaa xayyu yaa qayyum 174 yaa xayyu yaa qayyum 174 nga koy wird boo noppee boo wirdee ba jug ci wird wi nga dal di nag moo xam dugub moo xam ceeb moo xam mboq loo ci am ab kilo rek nga dal di koy saraxe ba mu mot 18 jours lii daal boo ko defee li mag ñi naan mu jarrabu saxiix lees isee la ba mu dox lool ñu doog koy indi lii daal boo ko defee moom yooyu ma lim yëpp boo ciy tàmbali rek def lii ma wax daal ala kulli haalin xeex ba lu mu metti wala lu mu jafe-jafe résultat final ba rek moom mooy yaa cee am ndam incha allah bu soobee yàlla ci wàllu googu ma wax yëpp rek tey dafay dimbali nit ki ci wàllu ubbeeku dafay dimbali nit ki ci wàllu bayre lii daal moom daa mel ni baax na lool incha allah ndem soob na yàlla incha allahu taala beneen bi ci toppit mooy balaa ñu ñëw ci tabixa yi bu yàlla dogalee nga xam ne sa yaram dafay faral di diis lu bari te doo xam lu ko waral wenn yoon a ngi nii woo xam ne yàlla mën na la ci dimbali mooy da ngay bind qul a'uuzu bi rabbil falaq aaya bu nekk nga dugal ci sa tur qul a'uuzu bi rabbin naas aaya bu nekk nga dugal ci sa tur def ko saafara di ci naan di ci sangu ba mot juróom-ñaari fan loolu daal baax na lool xam naa yu mel noonu moom cat moo koy faral di def loolu nag mel na ni tane na ci bu ko defee kon tabixa yi ñu dal di ñëw rek ci ki jiitu mu di Ousmane mi nag tabixa bi mu am dafa nekk hawa yu moo di ngelaw étoile bi nag nekk Otaaridu mu xamee ko noonu Otaaridu boo defee nag moom jël benn étoile bi dafa lëndëm li ci topp leer muy ay bisu àllarba waaye ala kulli xaalin rek li baax lool moo daal mu xam ne bu ko yeboo muy saraxe tàndarma wala muy saraxe nuñ ko ci waxe sax feuille blanche wala muy saraxe dal percal wala muy saraxe tissu bu bees yëpp daal moom Ousmane baax na ci mu di ko saraxe bu ko defee nag comme étoile mu ngi taxaw ci juróom-benn position ñi seen tabixa doon ngelaw heure bii la étoile am di génn dimanche 9h lay génn bu demee day dellu ci 16h te mooy 4h àllarba mu ngi génn safurlaa yàlla mu yàlla jigal altine mooy lundi mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mardi mu ngi génn 10h bu demee day dellu ci 17h mercredi 7h lay génn bu demee mu ngi dellu ci 14h alxames mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 11h bu demee 18h lay dellu si bu ko defee nag vendredi moo xam ne incha allah ndem soob na yàlla vendredi 8h lay génn bu demee day dellu si 3h samedi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla moom Ousmane kon ki ci topp rek moo di Daba Ndour bu ko defee Daba mi nag moom tabixa bi maa iyu la moom nag mu ngi première position ñi seen tabixa doon ndox étoile bi nag nekk mariix mu xamee ko noonu bu ko defee nag moom daal bu yeboo mu góorgóorlu ci saraxe pomme rouge wala mu góorgóorlu ci saraxe lu mel ni mboq waaye mboq bu fekkente ne mboq bu tooy am na loolu baax na maanaam mboq boo xam ne dañ koy dindee fa mu nekkoon nga xam ne woowala guñ ko waaye it baax na su ko mënee mu di saraxe tamit lépp luy firwi rek baax na ci moom baax na it muy saraxe soow baax na it muy saraxe xaal yi daal moom baax na ci moom Daba Ndour mi bu ko defee nag moom ni ma ko waxee tabixa bi ndox la étoile bi nekk mariix kon nag dimanche étoile mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn 10h bu demee 17h lay dellu si talaata 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h mercredi dafay génn 11h bu demee 18h lay dellu si jeudi nag moom mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si incha allahu taala 3h vendredi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h kon daal lii mooy li nga xam ne dinañ noonu ko wax tey incha allahu taala bu yàlla dogalee incha allahu taala ñu dellu si waat ñu ñëwaat ci yeneen yàlla def jàmm ak salaam defal ko ñëpp rek ci barke alquranul karim incha allahu taala lépp rek yàlla def ci barke jërëjëf Sëñ Tuubaa